dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy doore bile xibaar mu doon mbir bu doy waar daal di xew ci autoroute à péage diggante fi nga xam ne moo di Bambey ak fi nga xam ne moo di Réfane ci la accident boobu daal di xewee ginnaaw nag màggalu Kazu Rajab ñu doon doon ñibbi di ay nit yoo xam ne dañoo dëkk rek ca Parcelles ñëwoon rek siyaare si bay dellu ay 5 heures du matin lañ daal di dëpp ba ñuy dem ci yoon ba nag lañ daal di mbëkk benn njaganjaay boo xam ne dafa paanoon yàgg fa lool moom oto yooyu nga xam ne rek ñoo di oto boo xam dafa daal di sëfoon rek lu toll ci 20 personnes 11 yi nag dañoo daal di ñàkk seen bakkan mu nekk naqar ak tiis boo xam ne jamono ji askanu Parcelles ñu ngi koy daal di dund ginnaaw nag màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne jamono ji ñoom demoon nañ pour assister ko bay ñibbi rek ci la leen ndogal bi daal di dabee ca autoroute à péage boobee mu nekk nag mbir moo xam ne mu méttee métti la ni ki démb mu doon nag maanaam 11 li nga xam ne moo di 9 jigéen ak ñaari góor kon mu mel rek daal loolee métti na jamono ji ngeen gis oto bi noonu mu daal di yàqin woo xam ne jamono ji mën nañ na sax ña nga xam ne mucc nañ ndimbalu yàlla dëgg lañ daal di àndal. bi nga xamee ni sappoor daal nay ñëw nag évacuer ñi nga xam ne ñoo daal di blessé ca l'hôpital bu Diourbel ñeneen ñi ci yeneen yi l'hôpital mu nekk nag loo xam ne sappoor def na ab liggéey bu am solo jëm ca mbir ma mu mel rek heure ba mu am sax dafa xaw a guddi loole nag tax rek mbir ma gën a doyati waar mu mel ni daal jamono ji daal dinay doy waar ci seenu ko njaboot ñoom nit ki démb daal dañoo màggali bay ñibbi rek ca lañ daal di defee boobu la soog waaye nag soog bu ni mel moom gëjës nañ ko gis ndax na mu ñaawe waaye itam na mu méttee doy na waar waaye nag sante ko yàlla di ñaan borom bi mu yërëm leen te jéggal leen Serigne Fallou mi nga xam ne moo leen taxawoon a dem ca diwaanu Touba am na fay waaye itam borom baax la ku ko ñaan mu may la kon Serigne Fallou moom may yàlla na leen teertu ca àjjanay Firdawsi ya nga xam ne moo gën a daal di kawe fa nu jëm yàlla na leen gënal fi nu jóge Serigne Fallou am na fay yàlla na leen fay ñi ngi koy jaale nag seenu ko njaboot di ko jaale seenu askan groupe technique bu talibé Sonko TV moo ngi leen koy jaal di ñaan yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo daal di faatu